אני פר כוחת? די, לא לאינטרנט. אקסלנט. נתר, נתר, נתר. נתר, נגד, נגד, ג'וטה דפי נכנה טרופ, ורמו נכנה סד נחולי, ויינק דניו ג'וב סירק, לינגה חמונטנה מומוי אקטיביטה? וואי, יו, לא צ'נק די. חמונה נקטה דגן, סמה יאי, נן מקום פורנרד, סק, נפעם כן, נקו חמנה, כימה אינג'קה ג'וח. דימבלי, פסקו, וי מסו, בלי מדלון, תאי דומדל, תאי דומדל, מוי רק, סמה יאי בוי דארו. וואו. Kontan Nacio. Ya, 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 amna lu mla nagal de. Amna lu mla nagal de. Ba ci jam. Ba ci jam lu xam. Hein? Wa jëlën micro bi rek ba paré, yaay boy. Ah, be salutation, da nga daru njambur njambur la de. Wa njambur njambur la way defal nank lool nak la bëgg. Ba defam loko bëgg indil fofu mu tok. Wa fi mu tok nak père. Waaw. Jëlël ma fofu tama bi nga indil mako. Ay, jël dé moy tok tama. Ana tama ju ndaw ja. Ani tama bi ne. Wala sabar. Dede tama jox ma tama. Tama ju ndaw, tama ju ñi bok. Tama tama bi ñi bok nga bok. Ah ah. Abal len ma tama bi. Ah wax len man ma gëna mak la. Père. Da lo ci xamul nak bessel ta da daru na la jaaxal leer na mané da na wax tama gi ñaata buum la. Non lolu dinañ ci ñew. Leer na la ko wax. Ah borom tama kay fi kay rek. Ah amul nak faral. Ya gi ñen soxana de mësk gi ci. Amul faral deglu rek ñu ko. Ya gi ñen soxana de. Badu deru mbeut man duma la deru mbeut badu deru mbeut de du deru mbeut de du deru mbeut duma la mbeut kon jox ko baby buma jox baby jox ma mbeut xam de je bëgg ak yenn de de je bëgg ak yenn de wa yow tama ji ban ah ay man do ma ban yow dal ta dal dal ci son yow dal neel sa wrang tangu do rek wa legui bi bey la wa fum koy bok nak wa ani camera yi jeul len ma li aladdin jay lo jay ñu ngi lay sargal aladdin jay lo jay togal non am in mater ko micro bi bokal bu baax wa legui borom tama na deglu wa ay ta ta daru han ko wax galagn bimu wara teug wa lol mo tax nak da nga ko neel rondang lol legui wax ko lol xamna ji acca tata daru ah neel rangit ma deg ah demal demal pe deguma ki bi de acca deguma son tama de son tama degumako muslim rek rangit ah ah tay defene rondang tang demal demal pe demal nan tay tay mo li tay mu neex rang takundang demal takundang dang takundang dang takundang orang takundang takundang orang takundang orang takundang orang takundang orang rang waay man son tama la degul ba legui ah kuy noté kuy noté son son tama son tama ah kuy noté am tama gi ana borom tama ana am na ño xamne ñu gi sa nan noté nan noté ku ci melni ñom ké bas la tegg de abal ma micro bi rek bassal joxal ma borom tama ji ñu xol joxal borom tama ji ndax dañu wara degg son wu tama ah det na wax lu ci lu ci legui legui na wax rek lan nga gisee ta da no oui ma xam lu ñu def na bay rek ma jox ñeneen ñu teug ba paré parce que damay bañ ñeneen ñi soga bu ñu waaw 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 mo ko jël pé ku voilà waaw kon ko tan après adja daru adja daru de mom yow nak lu tan nga nan jëlal fé han han ah baxna da ko jëlat ci tama ji han aram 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 kamara bambara bi aram kamara bambara aram dugal aram dugal man rek ay bessel ay tama tama lañ ko ci addu no tama la ay bessel ay bessel ay bessel mané jëlal ma tama bi ay bessel ay bessel joxal aram na bok bambara bi nga bëgg tegg lo tama tama nañ ko bok ngay tegg kon day neex torop aram han day yow ma tama gay jëlal ni mu bokké ni aram bokké tama bi légui père kay teng ko indi won ni mom da wara ñew ni aram jugal aram jugal ay ni rek wa kay fi aram jugal rek jug taxaw aram jugal dedet aram ñewal rek xam nañ ne mën nga jembe ñu lay dox bu yoo dedet yo xala waxuma ko dedet ay bi rek taxawal ni dedet taxawal ni ci ginaaw micro bi rek wa taxawal ni rek man do ko laal han da taxawal ci digg demal ni acca do ko laal taccu len ko laal jembe aram kay fi ni kay ni acca demal ni acca wa taxawal ni rek acca mbokk nako bu baax mbokkal ko wa kay acca pe
Aja, est-ce que nim ko teye baxna pare nga ndax pare nga je bi yom la li yom la li yom la a dit dit pen pen ko ban galam lay teug taxawal bu len ko yob bu len dem de bu len yob ba genn len ci rek genn len legi xam nga foy dem legi degluma legi nel prang do mën lol ana ya ana jury bi fo teug bambara waye rang teug bambara mën nga wa defal tama bambara legi defal tama bambara lu xom ni fay tama bambara tama bambara dal ki dal bessel jall ci kenen nan jall ci kenen aram taxtu len aram tama bambara dal troisième bi moy rek aram ko bari mena tama bambara la mën mama fatala borom mauve jaune bi mama fatala fatala ñay kay fatala borom tama ji adegatu fatala nan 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 bokal tama bi nak bokal rek na bok tama bi bu baax xamone ngeen di sawane bu su fi TFM ñewé ngeen di graw rek côté ban chamoñ wala ndey jox akul xol nim ko bokké chamoñ bi wa légui bala ngay teug rek mayma tama ñaata buum la am tama lo xol lo ci xol ci tama dafa na am na témèr témèri buum wa légui père bahar ñewal lan lay teug tama bi témèri buum légui déglu légui damay xol damay woy nga teug woy bi bidon ci wo ma bidon ci won mu ñaaw bidon ti wo bidon ti wo mu ñaaw bidon ti wo bidon ti wo mom ben loxo rek lay tekki est ce que nim ko teugue est ce que nim ko kepé sax non la kepé tam tama kay da lay am prendre ndangit rangi ndangit rangi tangit drangu ndangit rang drang eh bessel rapidement na borom tama bi wax kan mo gagné ana borom tama ji waye man dal kima fogné mo gagné dal waaw aja daa defa na def fo nga kep yow won len son tama bi deug wa kepal yow ndax fo nga won len son concours la kay wa bessel na borom tama bi wax gaaw ku gagne ñu jall ci leneen waaw borom tama lo wax ba pare mom mu teug lu ndaw rek ñu jall ci leneen deug la borom tama lo wax ndax yiñ fi doon dégg base rek lañ doon dégg aja digeen base base rek la doon dégg man comme bëng moo ko tama dafa am base tama dafa am kiyam mën nañu xam tama ñaata buum la am tama benn buum rek la day wër di dem ak ñew rek ak ki neena téméré buum kan mo fex téméré buum sax neena téméré benn buum bu continuer rek mais day def ni rek neena benn té nga né téméré légui yow won la benn buum rek lay doon bu sall won na son wu tama bi légui won nako ndax rek mama daro mom limu teug est ce que jaar na yoon mo ci tan rek jaar na yoon waye ci bass bi rek la ko teug mom ci bass waye nak tek nako ci ki tek nako ci tan waye nak bass la ko teug waye dafa melni mo gagné de dañu xaar rek legi buñu ñëwé nak ci aram waaw aram xam nga mom itam bambara la teug waye mom itam ñom ñep ci bass ra luñu teug waaw te joxuñu teug tama jall akam bi mu xamni mom la mom kon pel mais bessel yama lima la koy laaj yow pour gatal tassul ñu dem ci tama bi jall ci leneen pour gatal rek yow buma ne won tay buma ne won tay tay la garant waref ndax dang ko teug tay la garant waref rangat gi tay la garant waref ring gi tay la garant waref dikal tay la garant waref ridikal tay la garant waref ridikal tay la
Parce que dal man bima gisé mère yi di bokk